yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. tey ci ay njariñam njariñ it bari na lool, waaye ñu wax ci yenn rek. koor dafa bari njariñ, am na ci njariñ yoo xam ne day defar ci ruug nit ki lay dellu, maanaam day defar ruug nit ki. am na ci njariñ yoo xam ne yu social la, ijtimaa yi am na ci yoo xam ne ci wàllu wér-gu-yaram la, kon yu bari njariñ la. bokk na ci njariñuy koor yi nga xam ne ci wàllu ruu la, maanaam day defar ruug nit ki. loolu yu bari la, bokk na ci dina tàmmal nit ki nangoo muñ, di ko dëgëral ba tey ci ak muñ, nga xam ne mbir lum metti mën na caa amuk dëgër ba mën koo muñ. te xam nga kat alxuraan wax na ba tàyyi di ñu leeral njariñ yi nga xam ne moom da suñ borom subhaanahu wa taala def ci muñ. waaw loolu alxuraan wax na ko ba tàyyi di leeral ay njariñi muñ, loolu alxuraan wax na ko ba tàyyi. koor nag day tax nit ki tàmbal boppam muñ ba njariñ yu rëy yooyu nga xam ne moom la alxuraan diggee ci muñ mu mën koo am. wa bashiri saabirina allazina isa asaabathum musiba xaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. donte sax mel na aaya boobu moom ci xeeti muñ ci wàllu nit ki bu ko yàlla nattoo am ku ko jege ku faatu yooyu lay wax, wala sax la neen yàlla xañ ko alalam wala yu mel noonu. waaye xalaa kulli xaal lu mën a xew rek moom muñ te yàlla tax moom rek ku ko def yàlla dina la fay. koor nag day dimbale nit ki bam mën a am loolu. ba tey bokk na ci njariñu koor day dimbale nit ki bam bakkanam, day téye bakkanu nit ki ba nga xam ne bakkan mi nga xam ne mooy noonu doomu aadama bi gën a mag, nga xam ne toujours saa yu ne day fexe luy yàqal doomu aadama. koor nag day tax bakkanu nit ki daal di réglé wu, maanaam réglé daal ba du mën a yàq nit ki. day dimbale nit ki daal ci gàttal rek ba bakkanam du ko jekku, te su boobaa mooy tax nit ki mën a am ak ragal yàlla bu wér a wér. te ragal yàlla googu itam moo tax suñ borom daal di farataal koor, ndax wax na ci alxuraan ne kutiba alaykumus siyaamu kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun. daa mel ne waxoon nañ ko ci ginnaaw sax, waaye ñaari sabab yi tax ñeenti aay bi ñoo bokkul. fii dañoo bëgg a leeral rek ne koor day dimbale nit ki ba mën a am ak ragal yàlla bu wér a wér. aay bi loolu lay tegtale. bokk na ci njariñ yi nga xam ne koor amee na ko muy ay njariñi ijtimaa yi social, mooy day tax nit ñi bennoo, day tax nit ñi maandu ak yu baree bari dina ko jural nit ñi moom koor. ba tey dina jural nit ki itam am yërmande ak jikko ju rafet, di aarit société bi ci ay xeeti yàq-yàq yu baree bari ak it tooñ ak yu mel noonu. ndax xam nga ne toor ku ko def dina ci tàmbi ak maandu, dina ci tàmbi ak mën a muñ. te nit ki bu maandoo mën a muñ rek mooy waral mu am yërmande, mooy waral jikkoom rafet, mooy waral mu daal di mucc ci tooñ ak yëpp na ci mën a mucc. te loolu itam bu ko kenn ku ne defee xam ngeen ne ko ne société bi moom dina nekk société boo xam ne bu mucc ayib lay doon. koor nag bokk na ci li muy def ci nit ki loolu. ndax nit ki bu fekkente ne gis na la mu gën a bëgg ba noppi wan ko ginnaaw du ko jëfandikoo, naan nga gën a sedd mu gën koo bëgg itam mar lool gis ko du ko jëfandikoo ngir yàlla, loolu mën naa tax lépp lu mu wartee def te xam ne lii yàlla gërëmu ko mu daal di koy muñ ba du ko def. loolu nag xam nga bu ko ñëpp defee kon société bi day mucc ayib. ba tey bokk na ci ay njariñam moom koor nga xam ne ci wàllu wér-gu-yaram lay aju. dañuy wax ne koor day tax nit ki ay butitam yi lekk gi daa jaar ak yooyu day laab ta set. waaw day tax daal biiram ak mbaaxam ak fi lekk gi daa nekk ci moom yëpp day nekk barab yoo xam ne yu set lay doon te baax. day tax it ñaare xeeti sobe yi nekk ci biiram te génnagul yooyu tamit koor na ko ci dimbale ba mu néew lool, nga xam ne bu dee amit moom daanaka du bareeti. loolu nag bokk na ci njariñu koor. bokk na ci njariñu koor it naa tax nit ki jël poids ba nga xam ne day am yaram bari graisse, nga xam ne loolu mën na koo jural ay raq-raq ay jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaramam. koor mën na ko cee dimbale lu mel ne cholestérol bu bari ak yooyu yëpp koor mën na cee dimbale nit. moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne suumoo tasihoo, maanaam ne ngeen woor kon mooy tax ngeen am wér-gu-yaram. yaa hadis la boo xam ne
Abu Nuaym ku siiw la ci xadis solo na ko. Suyuti ma tey moom it kàngam la ci wàllu xadis nee na xadis boobu xasan la maanaam xadis bu rafet la. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi